Ngaaka Blindé lekk na coow si naka benn émission bu doon am 2STV ci koor gi présentatrice bi waxoo ban saar moo la gën a neex Ngaaka tari saar boobu mais après si réseaux sociaux yi gars yi ni nga waaw mais Ngaaka foo jàngee Ngaaka li nga tari moom mooy lan ñii di ko kaañoo naan ko lii du texte ñii naan ko jàngal nga bañ ñii naan ko waaw topp musique bi ba xamoo sa diine mais am ñu ni ko li mu wax xëy na nu mu ko waxee la mais juumul ay quelques erreurs la am mais alxuraan ñi ko jàng sax bu ñu toogee quelque temps dafa ñu nafar sax dañ koy fàtte am na ñoo xam ne sax jàng nañ ko mais alxuraan diis bi mu diis tax na des fois am na ñoo ne bu ñu ko dee jàng sax pour ñu wax ko sax dañuy lox waaw tari alxuraan yombul waaw mais nag comme que def na si loo xamante ni peut-être bu dee juum na lu bëri moom mënees na ko lijjantiwaat moo tax nekk nga xamante ni sama classe gi xamuñu si dara Sénégal moom nga doon fi dara juum beneen affaire la quoi surtout moi si côté King Baba moom gars yi xam naa yaa xamante nañ defetam quoi maa ngi gis fanti dip yi naan waaw di boo xool na boo dul xool alxuraan da nga koy fàtte waaw lu moom lu ñëw moom yaa ma gën a xam quoi mais en tout cas vidéo bi dama leen koy tegal léegi ngeen seetaan waaw yéen nag après yéenay xool fan la ngaa ko juume waaw ngeen def ko ci commentaire yi jubbanti ko waaw mais en tout cas Ngaaka daal moom instant bii nii mu ngi lëmbe ci réseaux sociaux yi moom waaw am Ngaaka indi Ngaaka jàngal nga bañ nga nekk fii di tari di juum ci ay alxuraan loolu la ko gars yi di wax ci internet bi ace gars yi seetaan leen vidéo bi après ngeen commentaire soo leen commentaire ba pare yéen ñu doog a dugg ci chaîne bi ngeen abonné te boo leen abonné ba pare bu leen fàttee ba seen cloche notification ba vidéo buñ dugal ngeen mën ko am iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axjaratul ardu asxaalaha wa xaala insaanu maa laha yawma izin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awhaa laha yawma izin yasduru naas astatan lirraw famaa lahu faman yaxmas mithqaala zarratin xayran yara wa man yaxmas mithqaala zarratin sharran yara. kon kay Ngaaka tari ba pare nii kon lu mu wax nii yëpp kon du nii alxuraan daa diis de moom waaw day gis ñoo xam ni sax dañ koy jàng ba mu xool ko sax mais buñ dul nafar moom faaw muy am njuumte de waaye am na ñum tane nag di am na ñum tane de waaw am na ñoo xam ne de li mu si man sax de mënuñu ko obi am naa sama benn copain boo xam ne dama mënu ko moom waaye moom dafa demoon ci jàkka waaw dem di fa teg ay musique quoi kooku moom boobu la àll. gars yi sérieux de ubbi médecin te mu nekk si Facebook bi sonal nit ñi leen naan ay check it te high check it bi sa def koo sàcc high check it du Big Son la ubbi moo dem Sacré-Cœur ci jamono yu yàgg jël son wu Rapadio jamonoy cassette carré teg ko si jàkka ji naan son bii nii waaw c'est normal nga teg ko si jàkka kooku ak Ngaaka mii nii tey nga yaakaar ni Ngaaka mi ëpp ko demeen sax au moins Ngaaka sax ay njuumte la def mais ubbi moo tax xool leen yàlla daf ko alak xool leen photo bi après